asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Mbokk yi ñu ñëwaat ak yéen ci waxtaanu gàtt rek jëm ci réew mi ñu bokk ak diine ji ñu bokk ak valeur yi ñu bokk. ba tey rek ñu ñëwaat ci sunu mbokk yi nga xam ni yàlla dogal na tey sunu réew mi ci seeni loxo la nekk. ñu dénk leen suñu moomeel bëgg nag ñu defaral ñu te mu baax lool yéene leen ko. di leen ñaanal ñu am ndam ndax ndam loola suñu ndam la waaye nag suñu jàmm la ci àddina ndax ñun buñ ci fekkewul la am solo itam suñuy doom ak suñuy sët danañu nekk ci Sénégal goo xam ne gii Sénégal gu naat gu am njub am jubal amuk jubbanti. moo tax nag su fekkee ne dañuy gis tamit yoo xam ne yi jàpp nañ ne jaaduwul ñu wax leen ko balay ëppi loxo. li ma doon faral di wax toujours nag man train yi agsi à l'heure man soxlaw ma ci train bu agsi ci heure man paas fekk na ma dagg damay waaxu dugg waaye train boo xam ne bii tardé na nag faaw mu jur coow lu ko tardeel lan moo tax mu tardé ku nekk di indi sa am njaay indi jóob bu ko defee nag looloo tax bëgg lu rafet ci seen jëf moo tax dañu leen tegal ay baaraam ci yi nga xam ne yii daal jàpp nañ ne demewul ni mu war a demee. tey nag mel na ñaari yëf yoo xam ni sama mbokk sama xarit Cheikh Bara dama ko gis dama pare ci vidéo bii ma leen defaloon sànq rek gisaat benn vidéo boo xam ne bii Cheikh Bara ma ngi cay jéem a leeral oto yi nga xam ni ñooy oto yi assemblée nationale yi. mu mel na nag lim ci leeralu ko da ko yokk ak lëndëm wala boog da cee indi loo xam ne lii daal jàpp ma ne noona la. Cheikh Bara dafa wax ne xaalis bi jugewul ci keesu Sénégal ci keesu assemblée la jóge ma ne nag keesu assemblée ak keesu Sénégal quelle est la différence loolu moom daf may jaaxal lool. nee na xaalis bi sax faf ci seen poche la jóge ñoom député yi. loola nag la mu ci jublu mooy 900 000 francs yi nga xam ni moom lañ doon jox député yi weer wu nekk indemnité de transport mooy lii am ko dee ci paas. man 900 000 francs yooyu laa jëkk a ñaawlu man ci réew moo xam ne mi jafe-jafe yi ñuy jànkoonteel jéggi na dayoo. loolu nag du samay waxi président de la république la ak premier ministre. ñu fekk fi situation bu compliqué kon la ñu waroon a jëkk a def mooy 900 000 francs yooyu ñuy jox député bu nekk weer wu ne ci député yoo xam ne yii nag ay la yëwan buñ doon wàññi ci ñetti téeméeri fan ak juróom benn fukk ak juróom 365 jours yi nga xam ne moom la at di am daanaka du ñu nekk ci assemblée lu mat juróom benn fukk ak juróom ñetti téeméeri fan yépp ci seen bopp la ñu nekk. ngeen baal ma baat bi di cacambal li may wax xam ngeen ko bu baax a baax wam ñoom xam nañ ko waa réew mi xam nañ ko ñi ngi def liggéey bu am solo dëgg la waaye ku fi deful liggéey bu am solo ci réew mi kon 900 000 francs yooyu ñu leen di jox indemnité foofu la wax ji nekk nag foofu fa la wax ji nekk ñu ne kon moom la ñu dajale xool ko ci biir at mi mu nekk 53 000 wala 54 millions 53 millions wala 54 millions ci li Cheikh Bara wax dëgg la am nañu ko mën a calculer man su ma ko calculer woon xam ko ñu ne loola moo tax ñu jël oto 50 millions jox leen loolu du lay wallahi nag mënta doon lay ndax 900 000 yooyu ñoo jëkk a jaadoo di loolu moo jëkk a jaadoo li su fekkee ne loolu la nan lañuy mën a comprendre ay doomi Sénégal dikkal ci ASP yi bés bi na ñoom laay joxe exemple ku leen gën di jàmbaar ci réew mi ku leen ëpp njëriñ te yaakaar naa ni seen salaire passé wul 100 000 francs bu koy passé tuuti kon na ma dimbali képp ku xam ASP mu laajal ma ko ngeen defal ma ko ci commentaire yi wala kuy ASP nga commentaire ma ko salaire bi gëmuma ne àgg na fa kon mënuloo jël nag beneen citoyen sénégalais boo xam ne bii wallahi nag njëriñ li moom bariwul moom njëriñ li bariwul li ngeen di def nag am na doole cim réew waaye nag
est-ce que nag def ngeen fi lu kenn deful lu ñëpp di taf seen gémmiñ déedéet. joxe exemple ci toujours Burkina Faso gi dañu ne député yi ndax dañoo bëgg a def rigueur léegi ñoom dañuy seet saa yu ñu dikkee session ñu fay leen la ca des ñu dem ci seen yitte te looloo waroon a am ndax nag loolu ak nguuru lay daal di doon kon. Cheikh Bara ni ñu dem ba yàgg El Malick ni bàyyi ne leen jox ay paas maanaam 900 000 yi bàyyi naa ko léegi dama leen di jox oto damay dajale kon li ngeen doon am 900 000 ya ma jox leen ko ay oto. may laaj su fekkee ne loi moo taxoon ñu def ko maanaam Macky Sall moo ko doon joxe su dee loi la sukkandikoon ba def ko kon gëmuma ne El Malick am na sañ-sañu ñëw dindi loi boobu moom ci coobarey boppam te jaarul assemblée nationale mënul nekk mënul nekk. El Malick mooy président assemblée nationale xam na li may wax sénégalais yi xam nañu li may wax. El Malick mënta xëy benn bés rek ni 900 000 yi ma leen doon jox dootuma leen ko jox du ci am droit. kon dafa waroon a laaj ndeyi mbill yi nga xam ne ñoom la ñuy dox 900 000 yi ku nangu nga jox ko oto téye 900 000 yi sax à la rigueur ku nanguwul nga bàyyi koog 900 000 am ndax Bara moom nee na am na oto bu jar duubulu daanaka loolu kon kooka xam nga ne soxlawul oto assemblée. am na it ñeneen ñuy ami oto xëy na soxlaw ñu oto assemblée kon est-ce que moom président assemblée am na sañ-sañu jóg ci coobarey boppam rek dal ne 900 000 yi dakkal naa ko dama leen di jëndali oto. El Malick daal li mu wax ñëpp dégg ko binduñu ko vidéo la mu jàkkaak dafa ne moom du jël du dekk ci assemblée boo xam ne bii député yi dañuy jël ay taxi lii dong nag moom la sukkandiku pour jëndal leen oto weesuwul lii boole ca sax dafa wax ne moom da koo jël ci sañ-sañu boppam dënnam la dóor it nag je le prends sur moi laajoon naa ko fi fan yële je le prends sur moi en tant que qui si tu le prends sur toi sur yow yaay kan bi ngay jël loolu ci instant boobu ci bañ sañ-sañ nga ko jëlee ci ban sañ-sañ nga ko jëlee loolu lu jar a laaj la te yaakaar naa ni nag da ngeen ci war a tontu communiquer. dugg ci la sa yoon nekkul mooy bëgg leen a forcer ay oto ci kaw loo xam ne loi ko fi defoon wala bu ko fi loi deful lu tax du ngeen ko dindi ba mu set. dugg ci la sa yoon nekkul it mooy lijjanti ñoom nu ñuy def ba ñëw assemblée nationale loolu it dugg ci sa yoon ndax li la war a yitteel mooy nañ teew assemblée képp nañu teew assemblée dong moo la war a yitteel ndax nag ku ñu jox 900 000 francs yu bokkul ak sa salaire ak yeneeni avantage war ngaa xam nooy def ba teew si ci assemblée. ñu jël nag salaire juróomi nit wala juróom benn nit am na ci su fekkee ne sénégalais yu ci am yenn salaire yoo xam ni fukki nit 900 000 francs am na ñu fi touché 90 000 100 000 ci réew mii nga jël dajale ci fukk ci seeni moroom duggagul salaire de indemnité de déplacement ak ca téel lii de moom su amee dëgg yàlla du nuru nag wax dëgg yàlla yombal mbir mi ak nag takk biir yi nag du ko nuru de 900 000 francs indemnité ku ko waxul joxoñ ko baaraam te nag wax dëgg yàlla nag député yi ay ndaw yi réew mi lañ duñu ay jinne duñu ay malaaka ay nit lañ nekk ci réew moo xam ne mii dañu wax ne dafa ndóol nit ñi ndóol na ñoom sonn nga ne ñoom nañ leen dindil seenug ndóol bàyyi ñi ci des ñu nekk di continuer di ndóol
loolu de wax dëgg yàlla xel nangu ko nag, xel nangu ko. ñu ñëw nag ci beneen tomb bu gën a amati solo nag. dégg naa ñu wax ni oto yi état bi moo ko moom da koy jox député yi. wax day yenu maanaa déglu leen ma bu baax. dañ la doon jox 900 000 francs indemnité. dajale nañu 900 000 francs yooyu joxatuñ la ko léegi. dañ la koy jëndal oto. kon kay loolu mooy tekki ni oto boobu yaa ko moom. bu mandat bi jeexee da ngay téye sa oto. wax day yenu maanaa it nag. parce que 900 000 francs yi nga xam ne moom lañ la joxoon ne la taalal. loolu la ci neex defal. li am solo mooy déplacer di ñëw. kon moom 900 000 francs yooyu du doon lu ñuy contrôler. dugg na ci moomeel ba noppi. kon sa 900 000 yooyu bu ñu ko nangoo jox la oto mooy oto ba dañ la koo lebal di ko fayi ko sa 900 000 francs saa yu oto bi saa yu 900 000 francs yi jeexee yaa moom sa oto loolu mooy wax ji. loolu mooy wax ji. ba bëgg nag ngeen moytu daal wax dëgg yàlla di may gaay demba bu leen di tayle seen bopp bu ngeen di communiquer leen ci loo xam ne dafay ragg seenub der waaye am na wax yoo xam ne yi léeg-léeg boo ko bëggee layyil da ngay mujj diig ca biir. liñ doon bañ di ko bañ ci kanamu Macky Sall di ko bañ ci lu jiitu dafa jaadoo di woon rek moo tax ñu koy wax te noonu ñu ko bañe woon démb noonu lañ ko gën a bañe tey. ndax li mës a xew ci réew mi mooy baatum ngóoru moo mës a xew golo di bay baabun di ko dundee. loolu nag lañu bëgg ngeen dindil ñu ko ba mu set te mën ngeen ko. ni ngeen koy dindee mooy citoyen yi nga xam ni ñoom ñoo nekk ci gott bi di sonn di daw di dëkk di darti li wolof yi di wax naan ña ca ker ga war nañoo gërëm ña ca naaj wa. loolu moo war a am dañoo war a fexe ba ña ca ker ga coono bu waa nit ñaaj bi di yëg ñoom ñu xam ni coono boobu moo leen bàyyi ba ñu mën a am leneen. ngeen bàyyi xel ci nit ñi réew mi metti na de. loolu moom lu waay wax lu dul lii waxoo dëgg coono bi jeexagul de ba tey mi ngi fi nekk nag wax dëgg yàlla yéen a ngi am yéene yéen a ngi def ay pexe loolu d'accord naa ci te duma ko weddi waaye coono baa ngi fi de kon nag munta ànd ak nag nit ñi di sonn lool ba pare ñuy wax ay oto di wax ay suukari koor di wax ay déedéet mënul ànd de mënul ànd bu ngeen ko yëgee ak bu ngeen ko yëgul nit ñi ñu ngi koy ruumandaat góorgóorlu leen ñu ngi leen di ñaanal yàlla suñu borom defal leen ndimbal ak yërmande waaye ndimbal ak yërmande jooju mu leen defal wëlbatiku leen jëme ko ci askan wi asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.